bàyyi naa waaw Modou Lo day bàyyi de Modou Lo ragal naan day bàyyi de Modou mi ma gis fekk yéen sénégalais xamuñu nit man Modou bi ma xam démb ak bii ma gis léegi nii Modou Lo bokkatul ci affaireu làmb Modou Lo du ay nitu làmb parce que lu bari li làmb di laaj Modou Lo du ko defati ci làmb parce que Modou Lo yàlla moo fees ci yaram bi dell barki Seydina Mouhamed dëgg rek la yàlla bëgg Modou Lo yàlla moo fees ci yaram bi dell gisu leen teeyaay bi nekk ci Modou Lo gisu leen comportement yéen xamu leen nit Modou dafa bari kersa yéen xamu leen nit Modou Lo yàlla moo fees ci yaram bi dell te loolu àndul ak làmb et làmb affaire de dëmm la làmb affaire de dëmm la foo nga nekk dëmm te làmb li muy laaj lépp bi gis naa ko Cheikhul Khadim Modou dootu ko defati ci làmb parce que yàlla moo fees ci yaram bi dell sell moo fees ci yaramu Modou Lo bi billahi wallahi lamb affaire de dëmm la te lamb li muy laaj Modou Lo du ko defati ndax dafay bàyyi xel suñu borom te seddu leen Modou lu mu wax rek ni inshallah ci kattanu yàlla inshallah ci kattanu yàlla Siteu ñëw day lamb yow Siteu day lamb yow gonek jonwaar gi day lamb yow ay suñu borom moo ko bëgg ndimbalu yàlla dëgg barke alxuraan moo feeñ ci Modou Lo tey ak alxuraanu yàlla gi muy jàng moo feeñ ci moom tey mais bu feeñul woon ci moom tey humiliation day ji moom ay jaay la